فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ين بوك ييغا خا مني ني سيتان سين سين بي دي الهيما تي في ييغا ام بيكتا كونتانت ما بو باخا باخ دي اندات اك يين سي سين ايميسيون ميغا خا مني موي تونتو لاج سي نيغو اندك يين سي ادجمو جوت سي في دي الهيما تي في ngen diko andak sen bokk Ibrahim Kebe moy ab émission bo xamné dañ ci tontu ay laaj yi nga xamné ñi top sen bi ñu ko yonné diko jaar la ci numéro bi 7784 92 mo xam WhatsApp mo xam Telegram mo xam SMS mo xam da nga envoyé sa laaj ci pass bi foko man di envoyé bam ex ci ñun rek inshallah taala da lañ ci jappalante numéro bi ñu joxé nak melna né laaj yi xawna bari té programme bi ñu doxé wala niñ ko organisé won moy dañu fexé ba di jël juromi laaj rek yi jitu ngir ragal buddal gi ci vidéo bi ak détails yi nga xamé né lég lég laaj dana ko lambo ba tax ay guddal di ci am taxna niñ programme moy toujours dañuy tan laaj yi nga xamé juromi laaj yi nga xamné moy ñëk ñëw ndax té émission bi ni mi dé moy aljuma gu jot dañuy tontu laaj yi fi ñëw nga xamné bu aljuma joté jallé rek ñu commencé waté jël ay laaj yi jëmaat aljuma gay dik nga xamné kon bo bëggé sa laaj di té ñu diko bok ci ñu jëkaton da ngay fexé ba di téla yone sab laaj té juromi laaj yi nga xamé né mom lañu jot tam jaara ci yi nga xamné mo fi jitu waye laaj yi ëpp na jurom waye yi nga xamné mo fi jitu ta jaara ci numéro WhatsApp bi ba ci jitu moy mbokk mi day laaj né ki nga xamné dafa dab imam ci rakka bu mujju ci julli timis maana dafa ñu di julli timis fekk imam ji julli ñaar rakka ba nga xamné rakka bu mujju rek mo ci dess rakka mujju mo dess nga xamné légui mom ben rakka rek la and ak imam bu joge bu imam sen mi ne mom nan lay def koku ni mi def moy day bu imam salmale comme que mom ben rakka la and ak imam bu imam salmale day juk andi wat ab rakka tar ci fatiha ak sar nga xamne lolou may rakka ñaare la mom mu dal di taya moy rakka ñaare la mu dal di taya da andi wat benen rak bo xamne da ci tari da ci tari fatiha ak sar muy ñettelu rak ndax bo xole mom ñaar rak bu mujj bimu dab ci imam moy rakka mu ñëk waye bo xolé rak bobu amut fatiha rek la ci imam tari won nga xamne mom ñaar rak yim dab mom rak bi rakam ñaarel da ci tari fatiha ak sar ak rakam ñettilam dal di selma nga xamne bo xolé jullem gep ay tok la waye nak timis non lay démé bu fekké né ab rak da la ci raw wala nga dab ci ben rak kessé timis mom ñaara bu la ci ben rak rawé wala sax ben rak rek nga ci am bo joggé di fay lepp dang koy tok waaw ndax bo ci dawe ben rak ñaar rak mo lay déssé ñaar rak yoy bo joggé di fay da ngay tok ci ñaarel bi tok ci ñettel bi wala sax ben rak nga ci am wala sax ñaar rak nga ci def ben rakal déssé même bo ñëwé da ngay togat nga xamné kon ñaar rak yi nga and ak imam da ko togon ben rak bi nga def nga tok nga xamné dal lool mom non lay démé nga xamné kon loolu moy ni ñi fayé timis moy bu fekké né ben rak rek nga ci def moy rak imam mujju bi yow bo joggé di fay da nga andi wat ab rak tari fatiha ak sar ci kaw da tok tay andi wat ben rak tari fatiha ak sar da tok sen nga xamné kon lool moy tontu lool laaju ñaarel bi mbokk mi da wax né gis nañ né koor gi jursina te bu koor gi da nga gis jakk yu bari ay xalé ño fay jité nafila ñi laaj ndax loolu lu ci l'islam wax ndax xalé mën na jité wala dess waaw bu dé loolu liñ ci wax moy né xalé mom man na jité nafila xalé man na jité ci nafila ndax budé julli farata imam dañuy sart ci mom mu nek mukallaf ta xalé bi nga xamé ni kun mukallaf mën ta jité farata amma ci jité nafila nak mom manes nako jital ndax dañ wax ni képp ko xamné yaangi julli farata di julli ci ginnaw ab xalé day melni yow yaangi julli farata di julli ci ginnaw koy nafil ta kon loolu du wër waye budé ci nafila nak mom xalé man na jité donte li nga xamé ni mo gëna siiw ci mashabu imam malik moy ne lool sax lay yus ibtida lañ wax manam du dagan ci tambalima manam tay bu fekkon ne jakka ji xalé bi man na jité way amna keneen ko fi nek man na jité nafile li gën moy koko jité waye nak bu fekke xalé bi commencé na man na o may mu continuer wala nga ñew fekk xalé bi jité nafile man ganda mom nga xamne ci gattal dal moy ab xalé di jité ci nafile mom ci julli nafile dar neeku ci inshallah waye julli farata mom ab xalé du ci jité bu fekke nekul mukallaf laajum ñettel waji da wax ne
dañuy gis ci jakkay bu timis joté ñi dañuy dugg ñi taxaw ñi tok ñi dañuy dugg taxaw ñi tok ñuy laaj ndax lool manam lu ko waral ak bo duggé da nga wara togal da nga wara taxaw bu dé lool ci mazhab imam malik dañuy wax né ci biir mazhab bi gaay nga xamné ñoo nek ci biir mazhab bi wuté nañ ci ñi dañuy wax né bu ko nexé taxaw bu ko nexé tok ibnu arafata lool wax ibnu arafata ci mazhab bi la nek mom lool wax ku ñu wax ash-shabibi ci mazhab bi la nek mom dafa wax ni li gën moy nga taxaw rek baña tok ma baña tok ndax jamono joju ndax fofu dafa am lutax ñi bañ nit ki tok am lutax ñi bañ munafile lolu ay guddal la yo xamne man na ci baña exi waye ci gattal ndax dafa am heure yo xamne kenn duko nafile moy jamono ji jant bi sox jamono joju bo ñoy waro nafile te bëggul nit ki dugg ci jakkat rek tok te nafile wut nga xamne kon ñaar yoy da la jé légui nak ñi dañuy ñew préfère da taxaw rek légui nak comme que ñi dañuy taxaw ñi tok mbokk mi laaj nit ki bu ñewé la na wara def ma lay wax ni rek lool mom li nga xamné wa mësa bi wax nañ ko moy ñi né nañ bu ko neex tok ñi né nañ bu ko neex taxaw waye amna ño xamné liñ gëna dëgeural moy taxaw moy shabi bi mom lool sax la borom xam xam bo doon wax naan wa fil lawami'i li sawkhif intalij qabla al-ghurubi masjidan fil muntahaj ورجح الشبيب يلوخفا فانظر مرام المجتدي المعروفه دا واخ دا نيت لي خلاف بوب رك دان ني هو سي اي بي دان ني بروم لوامي عبد الضرر نيتالينا واخ ني بو خا خاوي ني نان بو دوجي سي جاك ني ني نان منغا تخاو منغا توك واي بودي شبيب لي واخ موي نينا غا تخاو موم موم لول لا گيس تا موم سي وا مسا بي لا كون منس نا جاب ني نيت كي موم من نا خول لوم سي ديف واي li gën ci te japp ne mom mo gën deugar li shabib bi wax moy taxaw gi baña tok ndax tok gi bo toge yentu bi da téré won dugg ci jakk ci afa nafilé won ñaar rak do ko tok mbokk mi da wax ne dañu gis ngeen kéré ab sen bu tudd al himma tv ñu laaj al himma lan lay firi ñi wax rek na al himma mom bab bi limi firi moy yitte manam yitte ju kawé doomu adam yitte jëm am ci mbir ba tax mu jublu ca wala do am lako yëkëti jëmele ko ci mbir loolu lañuy tuddé yitte waaw bu féké loolu lu kawé la lu am solo la lu mata jublu la ñu ne ki am na yitte ju kawé bu dé loolu ñak solo lo xamné mata jublu wala mata solo ñu ne ki yitte ji soufé la kon al himma limi firi ci olof moy yitte waaw yitte nak day nekk yitte ju kawé wala mu nekk yitte ji soufé mi ngi aju rek ci nit ki lamuy yitte wo budé sen bi liko yittel moy tassara xam xam ak jeriñante ci l'islam kon mën nañu jappé yitté ji ñu am moy yitté ju kawé ci diiné ji ki da wax né jamono ji ngeen di jàngalé ci groupe whatsapp ci whatsapp bi amna groupe bu ngeen tuddé won dawhatul mutasayyif dañ ci jàngalé amna ay jamono tuddoon ngeen jamono ji ngeen di jàngalé téré mutasayyifone manam di xamlé téré ci tassawu amna téré bu ngeen tuddoon né moy téré bi ñëk talif ci tassawu ñuy laaj bo ñu ko mëne fatalé baax baax waaw tontu bi moy téré biñ tuddoon jamono joyé moy téré buñ wax al-lumma ta kiko talif tuddu abi nasr ali ibn abdullah as-sarraj at-tusi moko talif wax nañ né téré bobu moy téré biñ dëkk talif ci tasawuf taw borom téré bi ko talif mi ngi genn aduna 378 ci hijri manam atum ñetti témèr ak juroom ñaar fuk ak juroom ñett ci gadda gi depok 988 ci miladi nga xamne mom ci la genn aduna nga xamne boba ak legi rek boba ak legi bimu genn aduna ak legi matna junni at ak ñin fuk yu manki xamne 988 la genn aduna te jamono ñi ci 2019 téré bobu wax nañ ne moy téré bi ñu jëk tarif ci tasawuf te mu tuddu al-luma fi tasawuf téré bobu it li ci yéme moy téré bobu wax nañ ne ba tey wala téere yiñ tarif ci tasawuf ba léegi bokk na ci téere yi ci ëpp lum lambo ëpp ci lum téréte ci yi nga xamee ne waa tasawuf ñu ngi koy yittewoo ci ay toog ay masaail ak xayre yi ba tax na ñi nga xam ne ñëw nañ ginnaaw bi sax tarif nañ ci ginnaaw téere bi sax demee ne dañoo tibb ci téere boobu rek boo xoolee comme lu mel ne arisala alxoshayriya nga xam ne ci ginnaaw bi la dikk moom 400 la fi nekkoon 400 hijri jamono jooju ak lu ci mel ne ay tawaxatu sufiya bu abdurrahman as-sulami ak ñeneen yu di ñoo ñëpp day melne li ñu am solo bo xolé lañ lambo lañ da nga gis ne jël nañ fa le waaw su ko defé kon loolu moy li nga xamne mo aji ci laaj bobu
laaj bi nga xamne mom lañuy mujjé ci teunk mom limu bëgg laaj moy ki nga xamne waxtu julli jot na te xamul nu muy jullé waaw te xamul waxtu yi te xamul nu munta fexé ba xam waxtu wala nek na ci bërepp bo xamne mom munta xam waxtu julli waaw nek na ci bërepp bo xamne mom munta xam waxtu julli nan la def ñi wax na borom xam xam yi dañoo waxon ni nit ki bu fekké né waxtu julli la jot munta xam waxtu julli mo xam da nek fu lendeum wala aw nir ba xamul sok jant bi xeyr yoy da nir ba mu ta xam ba fu jant bi tollak yoy wala limu bëgg laaj moy ki nga xamne waxtu julli jot na te munta te xamul nu muy julle aw te xamul waxtu yi te xamul nu munta fexé ba xam waxtu wala nek na ci bërepp bo xamne mom munta xam waxtu julli waw nek na ci bërepp bo xamne mom munta xam waxtu julli nan la def ñi wax na borom xam xam yi dañoo waxon ni nit ki bu fekke ne waxtu julli la jot munta xam waxtu julli mo xam da nek fu lendeum wala aw nir ba xamul sok jant bi xeyr yoy da nir ba mu ta xam ba fu jant bi tollak yoy wala dara dañu waxane koko day natale manam natale moy day dem day jema nat ci am xelam rek ba xam su deme ba japp ba deuge ba am lu ko deuger ci xelam ne julli jonne kat mu dal julli waaw mu dal julli bu julle pare na far yalla dogal mo gis ne ndakate ba heure bu julli won bokut heure bu jottut won bu waat julli gi day yaq lu koy bam wat waaw bu fekke dafa julli ba pare xamul dara ginaaw bu julli pare xamatu ci dara xamatu ba xam heure bu julli won baxna ba xam dal julli dem na ba japp ne julli jonne mu dal julli après xamatu ci dara koku ak julle mbam muy ben ñaaral bu moy bu fekke dafa sik sak ci waxtu julli rek jek jek rek dal man da japp na julli jonne sik sak rek la def da dem julli ji koku ak julle mbax ndax donte sax dafa sik sak pare bimu julle tombe ak waxtu julli la julli waye comme ko dafa sik sak rek ak julle mbax mo xam dafa sik saka julli gi daldi julli ci waxtu wa wala dafa julli ginnaw bi waxtu duggé paré du bax waaw nga xamné kon lolu julli nga xamné ñaari masala ya ngok man bu ñëkk ba moy dafa julli ba paré xamatu ci dara man dem na ba xélam jox ko ne ko dal waxtu julli jonna mo am ci lu deugar ginnaw bi julle paré xamatu gëstu watu ci lenn mom dal julli na koku mom julli wër na wax nañ ko ki nga xamné dafa sik sak rek dal dem julli ginnaw bi julle paré gis ne waxtu amna jamono jami julli waxtu amna waye mo dafa sik sakon rek ko ak julli mbaxu waw wala bu fekkone dafa sik sak pare gis ne waxtu am julli du waxtu julli lol mom leer na ko bo day xamne ak batay julli mbaxu ndax waxtu julli jot nga xamne kon waxtu julli dal dang ci am lu woor wala nga am ci njortu lu deugar waye sik sak non ci waxtu julli rek ken duko def waw nga xamne kon bu de masal mu mujj mi borom muhammad borom kafa waxne wa athimun ولا يصح ان يصل من قبل ما غلب ظن او حصل واو واثم ولا يصح ان يصل من قبل ما غلب ظن او حصل نحن فوخ نيت بو فكين دا فا جولي نيوتو كو رك امغو نيوتو دغار واي دا فا داكو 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 امغو نيوتو دغار دا فا سيك ساك دا ديم جولي نينا كوكو اك جولي ميرو تا دفنا بكار ام كين كو وخني من شك قبلها فبطل يجري sadafa aw khalafa aw lam yadri man bu fekk da nga sik sak da dem julli sa julli yakna mo xam ginnaw bi nga sik sak dem julli ji jamono ji nga julli waxtu jotat na wala nga sik sak dem julli ji pare ginnaw bi nga gis ne waxtu jotat man nu ma ne dem rek bo sik sak dem julli sa julli baxut nga xamne kon lolu ci gattal moy li nga xamne moy tontu laaji yi fi rot kep ko xamne yene nga abla te jotuñ ci da nga te dego tontu yi nga xamne rek kon ni ñu programé mo tax jottu ci laaj bi moy ne dañuy faral di tan yi jitu bokku ci dañuy bëgg bu aljuma gi jallé ñu commencé jottal laaj yi jëm ci aljuma gele ndax loolu may tax ñu man ko wajal baax képp ko xamné am nga laaj bo xam dafa jamp te mu taxar ba aljuma man nga ko yoni batay ci numéro bi rek bu ko défé ñun dañ ci jappalanté bu baaxa baaxa baax إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيق إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كن نيو لي جوخ ديك داجي با اجما غي دي نيوات إن شاء الله تعالى سي سين سين الهمة تي في نين ديكو اندك سين مبوك إبراهيم كبي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته